أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين إخوة العقيدة والإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي دي نيو di leen ziyaar di leen ñaanal tawfiq xam naa dañoo amoon ay tomb yuñ bëggoon a dolli ak leeral ndax léeg-léeg ay mbokk yu bokk ci tariqa bi di ko waxe noo xam ne du noona wala bokk ñu di ko yëkkati ba yéegeel ko foo xam ne du noona li koy waral ci yenn saa yu bari nag mooy ku bokk ci tariqa bi ba noppi siis ci loolu dana faral di am mooy da nga bokk ci tariqa bi waaye am ku la ci jokk maanaam am foo jokkoo benn nga dem Tiwaawan jokk fa ci kenn ca kilifa ya fa nekk wala nga jokk dem Kawlax jokk fa ci kenn ca kilifa ya fa nekk wala nga dem Louga jokk fa ca kenn ca kilifa ya fa nekk wala nga dem Cenaba jokk fa ci kenn ca kilifa ya fa nekk ba noppi wëlbatiku bëgg a siis ci tariqa bi say mbokk yoo ko bokkal yoo xam ne ñoom bokku leen ku leen jox wird nga siis leen ci ngir ay wuute yoo xam ne wuute yooyee génnewul kenn ci tariqa bi yooyu nag day mat a leeral ndax asxaabuka asxaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh nee na yonent bi moo ne ko say gaay yi samay gaay lañu wax leen buñ may lor cheikh ne ko nuñ lay lore nee na ma ne ko nuñ lay lore mu ne bu ñu lorante ci seen biir bu ñu lorante ci seen biir lor nag dana amee ci ñaari anam dana amee ci jëf nit dana jëf loo xam ne dana ca lor mbokkam dana amee itam ci kàddu nit dana addu ngir lor mbokkam moo xam lor ga tàbbi na moo xam tàbbi waaye comme que lor a ko taxoon a jóg rek musiba la su ko defee tomb yooyu mi ngi jëm ci wàllu wazifa ñaata yoon la tariqa bi santaane wazifa ñaata yoon ci bis bi la wazifa di nekk farata ak itam nit ki bu faatoo te jëlul tariqa bi ndax dees na ko wazifal bu dee jël na tariqa bi te daawul wazifa ñaari yoon ndax dees na ko wazifal loolu yëpp dañ cee bëgg a ñëw indi ci ay leeral waaw indi ci ay leeral insha allah ak itam wazifal ku faatu lan mooy cosaanam ci tariqa bi ndax amoon na ci tariqa bi su ko defee tomb yooyu moom lañ bëgg a ñëw indi ci ay leeral bi ci jiitu nag mooy wazifa ñaata yoon lañ koy def ñaata yoon la nekk farata ci tariqa bi ci bis bi looloo tim li tax ñu di ko indi dafa am ay nit yuy wër di wax ne ku dul wazifa ñaari yoon da ngay dog ci tariqa bi te loolu cheikh waxu ko ay xulafaa am waxuñu ko ay muqaddamam yi xam tariqa bi waxuñu ko waxuñu loolu waaye da ngay dégg loo xam ne wax yoo xam ne lam yarwihi ahadun illa hayaanu bnu bayaan di wax ne tariqa bi ku ci dugg boo dul wazifa ñaari yoon da ngay dog ci tariqa bi loolu ñi la koy wax duñ la wax ni la mukk diw nee na te tudd ku ñu xam koo xam ne dees na sukkandiku ci waxam ci tariqa bi duñ la tuddal benn téere itam ci tariqa bi boo xam ne moo wax loolu waaye ay wax la yoo xam ne dañ koy wax di ko siiwal ba mel ne dëgg te du dëgg kon yooyu
di ci yee nit ñi farata la wazifa benn yoon rek la nekk farata ci bis bi benn yoon la nekk farata ci bis bi waaye ñaareelu yoon ba dañ koo rafetlu mooy dañ koo sopp nit ki def ko ci bis bi ndax def ko ñaari yoon ci bis bi moo gën waaye nag taxul ñu ne ku ko def benn yoon rek ci bis bi da ngay dog ci tariqa bi su ma la doon jox misaal mën naa la wax ne salaatu tasbih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko joxee bàyyi tëxam ba Abbas dafa ne ko boo manee bis bu nekk nga def ko soo ko mënul ay bis bu nekk nga def ko soo ko mënee def ay bis bu ne def ko ne ko boo ko mënul soo ko mënee def weer wu ne def ko ne ko soo ko mënul nga def ko benn yoon sax ci sa dund kon kenn du ne ku ko deful bis bu nekk yow léegi dootoo ab jullit wala dootoo nitu sunna déedéet loolu kenn du ko wax wazifa itam noonu la xaw a mel donte ne li ma la misaal lee sunna la li waajib la mooy wazifa benn yoon la nekk farata ci tiijaan bi ci bis bu ne benn yoon soo ko defee ñaari yoon nag def ko suba def ko ngoon ñu ne moo gën moo tax Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu wax ci ifhaamul munkiril jaani ne ci li ma xam man maa njëkk a xewal wazifa ñaari yoon ci bis bi fii ci Sénégal waaye waxul ne man maa njëkk a waral de ndax tariqa bi Seydil Xaaji Malik mënu cee waral Seydil Xaaji Malik mënu cee waral kàngam la ci nag wax dëgg yàlla bu ñëpp ràññee waaye nag moomul tariqa bi ba bu ko neexee mu ne lii waral naa ko wala lii warul déedéet tariqa bi ni ko yonent bi joxe cheikh radiallahu anhu noonu la ko cheikh jottalee te Seydil Xaaji Malik bu mu ñëwee noonu la ko fekke te dindiwu ci dara la waroon ca ba ko yonent bi joxe cheikh loola moo wéy di war lañ ci soppoon moo wéy di lu ñu sopp lañ ca sib moo wéy di lu ñu sib Seydil Xaaji Malik yokku ci benn war-war wàññiwu ci benn war-war dafa ñëw joxe waat ko comme na mu ko nangoo ca loxo yu tedd ya lii mooy li am su ko defee nag su waxee ni wazifa ci li ma xam fii ci sunu réewum Sénégal maa ko njëkk a xewal di ko def ñaari yoon mu ne ndax ba ma nekkee njaarnde loolu mi ngi koy wax ci ifhaamul munkiril jaani dañu daan def nit ñi bu ñu jullee suba ba noppi di waxtaane waxtaanu àdduna nee na ma tënk leen ci ñuy wazifa waxtu woowu boole kook seen wazifa wu ngoon muy ñaari yoon moo tax boo demee ci faakihatu tullaab dafa wax ne wazifa def ko ñaari yoon am na bénéfice rek lu rafet la def ko ñaari yoon lu ñu rafetlu la waaye benn yoon rek la war ci bis bi ñii wër di wax nag te xamuñu wax ne képp ku jokk ci Seydil Xaaji Malik maanaam képp koo xam ne Seydil Xaaji Malik moo la may wird wala kum may wird may la wird wala kum may wird ka ko may wird may la wird yow boo dul wazifa ñaari yoon ci bis bi da ngay dog ci tariqa bi loolu day Seydil Xaaji Malik waxu ko bind ko ay xulafaa oom waxuñu ko binduñu ko ay muqaddamam ñi nga xam ne reconnaître nañ seen taqdim ñu xam tariqa bi waxuñu loolu waaye li nga xam ne moom la wax ay xulafaa am wax ko ay muqaddamam wax ko waa tariqa bi yépp dëppoo wax ko mooy wazifa ñaari yoon moo gën waaw yamal ci moo gën rek nag waaye bul wax ne ku ko deful da ngay génn ci tariqa bi su ko defee ki nga xam ne dafa jokk ci Seydil Xaaji Malik ak ki nga xam ne dafa jokk ci Cheikh Abdoulaye Niass ak ki nga xam ne dafa jokk ci Serigne Abbas Sall wala ki nga xam ne dafa jokk ci Serigne Hadi Touré wala ki nga xam ne dafa jokk ci
Muhammadul Hafiz at-Tijani wala ki nga xam ne dafa jokk ci kili Seydi Idris al Iraqi radiallahu anhum jamian ñoom ñëpp ay taalibe cheikh lañ yoo xam ne ñoo tolloo lu leen war ñoo tolloo lu ñu leen di digal ci tariqa bi ñoo tolloo lu ñu leen di tere ci tariqa bi amul ku bokk kër Seydil Haaji Malik lii ak lii moo la war waaye ku bokk feneen loola waru la déedéet loolu amul ci tariqa bi tariqa bi la moo tax Seydil Haaji Malik ca maandoom nga mu wax ne chartu tariqati li tariqati la lahu xatta yazula bi mawtihi la taghfali mu wax ne charti tariqa bee ko moom mu ne laa lahu cheikh moomul charte yi mais charti tariqa bi la charte tariqa bi la mais du cheikh moom charte yi mu ne moo tax même bu cheikh dundatul sax charte yi ñoom duñu dee dañuy wéy di ànd ak tariqa bi ba faw laqad rufiat rayatu uslubi cheikhina fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara damaanu nabiyillahi nafya inqitaa'ihi ila axiri dunya an cheikhi qurrira moo tax Cheikh Ahmad At-Tijaani mën na wuy ji boroomam ñu denc ko ci bàmmeel waaye charti tariqa bi kenn du ko dencaale ci bàmmeel moom day wéy di ànd ak tariqa bi ndax charti tariqa bi charte tariqa bee ko moom charte tariqa bi du lu ñuy donn du lu ñuy miraas du lu ñuy séddale ñaan diw am na ci lii diw am ci lii diw am ci lii kon tariqa bi la rek kon bu la Cheikh Ahmad At-Tijaani téye ci sa loxo may la wird ak ki nga xam ne Seydil Haaji Malik moo téye ci loxo may ko wird ñoom ñaar ñoo yem ci nekk tijaan ñoom ñaar ñoo yem ci nekk taalibe cheikh amul lu war kii te warul ko ci def amul lu war kii te warul ko ci def kon loolu moom noonu la demee moo tax ñuy wër di wax amuñu benn dalil buy wax ni kuy wazifa ku bokk kër Seydil Haaji Malik par force ñaari yoon nga war a wazifa déedéet Seydil Haaji Malik bindul loolu fa xasanun rabaaxu la bind mu ne ku def wazifa ñaari yoon day loolu day rafet na te it am na koom-koom waaw loolu kay rafet na te am na koom-koom te loolu moom la bind ci faakihatu tullaab loolu la wax ci ifhaamul munkiril jaani waaw su ko defee ci mbirum wazifa ci boppam sax waa tariqa bi boroom xam-xami tariqa bi am na ci ay tomb yoo xam ne wuute nañ ci nuñ ko déggee ndax am na ci boroom xam-xam yu mag ci tariqa bi yu wax ne wirdu lazim bi mooy 3 téeméer yi astaghfirullah téeméer salaatul fatih téeméer laa ilaha illa allah téeméer wax nañ ne loolu moo ëpp daraja wazifa wi ne mbirum wazifa moo gën a woyof ba sax wax ne booy def wirdu woowu boo lekkee mu yàqu boo naanee mu yàqu mais bu dee wazifa bu dee lekk gu tuut yàqu ko bu dee naan gu tuut yàqu ko Seydil Haaji Malik wuuteeg ñoom ci tomb boobu wax ne loolu amuñu ci benn tegtal ne wazifa ak wird ñoo yem bu ci nekk lazim la mënoo ko bañ a def mu ne kon ni nga mën a lekke ci wird te du yàqu bu dee lekk gu néew la ci wazifa te du yàqu noonu nga ko mën a defee ci wird te du yàqu yemale ko gis nga kon foofu wuute la bu boobaa nag ñi nga xam ne dañoo jokk ci Seydil Haaji Malik ne ñoom dégginam moo leen gën a doy ñooñu am nañ plein droit mooy ci li Seydil Haaji Malik bind waaye nag ki jàpp ci la keneen bind te mu wóor na ci kàngam na ci tarixa bi doo ko ne yow léegi dog nga ci tarixa bi ndax lii nga jàpp déedéet al adala al ilmiya moo laajul loolu waaw ndax man mii di wax li ma jàpp mooy wazifa ak wird ñoo yem ci ak war duñ ne wird wi moo ëpp doole duñ ne wazifa wi moo ëpp doole ndax boo ci def bàyyi morom ja génn ci tariqa bi soo ne damay wird kese du ma wazifa da ngay génn ci tariqa bi soo ne damay wazifa kese du ma wird da ngay génn ci tariqa bi kon li ma sama déggin jox mooy li Seydil Haaji Malik wax ni
wird ak wazifa ñoo yem te loolu wax na ko ci ifhamul munkiril jaani ñoo yem daraja loolu mooy sama gëm-gëm man waaye du tax ma génnee tariqa bi ma génnee ci tariqa bi ñi nga xam ne dañoo wax ne wird moo ëpp doole du taxit ma jàpp ne ñi wax loolu dañoo weddi Maodo déedéet parce que xam-xam il faut ñu di ci nangu léeg-léeg am masala yoo xam ne boroom xam-xam sàngam am nu mu ko gisee beneen boroom xam-xam ñëw am nu mu ko gisee du tee nga am sa mawqif boo xam ne moom nga jàpp moom nga gëm waaye nag bul génnee mukk sa mbokk mi nga bokkal tariqa bi ci tariqa bi ci loo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan loolu lu mat a leeral la waaw lu mat a leeral la moo tax boo demee ci muniyatul murid ma ngay leeral loolu ma ngay leeral ne wazifa benn yoon kott la war ci bis bi waaw ma ngi koy leeral mu wax ne wa marratan yalzamu fi'luha al murid min bayni laylin wa nahaarin la mazid waaw loolu la wax nee na benn yoon kott la wazifa di war taalibe bi ci bis bi ci diggante guddi gi bëccëg bi mu ne war ba laa mazid amul ndollent warul ñaari yoon kon ñaareel bi lu ñu rafetlu la benn yoon kese la war boo ko defee benn yoon ci bis bi wàcc nga loolu boo demee ci ahzabun wa awraad bu sayidi Muhammad al Haafid at-Tijaani ma ngi koy wax na ci mbiru wazifa mu wax ni wa tuqra'u fi l-yawmi marratan imma sabahan wa imma masaan fa in quri'at fi l-waqtayni fa huwa afdal waaw te loolu lu leer la mu wax ne wazifa def na ko def benn yoon ci bis bi mu ne benn nga def ko ci suba gi wala nga def ko ci ngoon gi mu ne waaye nag buñ ko defee ci ñaari waxtu yépp mu ne fa huwa afdal loola moo gën tekkiwul ne dafa war boo defoon nii noona moo gën loolu du lii daa war waaye nag li may wax nii bu mu tax kenn daan ne kon naay wazifa benn yoon déedéet bu daan da ngay wazifa ñaari yoon continuer di ko def waaye li tax ma yëkkati kàddu yi mooy ay nit ñu xamul di neexi làmmiñ di dugal yoo xam ne di naan ko bokk fii nii nga war a def ku bokk fii te ñoom waxuñu ko loolu kenn xamu ko waaw kon su ko defee tomb boobu jàpp naa ne boobu leer na dëgg la wax nañ ne Seydil Xaaji Malik bi mu njëkkee def wazifa ñaari yoon am na ñu ne ko cheikh de benn yoon la daan def nee na mu ne leen loolu ngeen jàng cheikh benn yoon la daan def mais araamalul ku ko def ñaari yoon waaw terewul ne bu leen ko def ñaari yoon kon su ko defee foofu tomb bu mata leeral la waaw bu mata leeral la waaw su ko defee am na benn tomb boo xam ne mbokk ma tuddoon na ko xam naa indi na ci ay njaxas sax ndax ñàkk a xam yooyu dafay mata leeral moom itam mooy wazifa ci boppam dafa am benn wuute bu ci am boo xam ne am ñu wax ne bu weesee doo ko fay te loolu nekk ci ad-durratul xarida ba tax mu wax ne ad-durratul xarida kat téere buñ jam la donte ne moom waxul fuñ ko jame ci tariqa bi ndax rek xëy na ay tomb yu mu wuuteeg ni mu gise ci li mu wax ne wazifa bu la rawee doo ko fay te loolu boo ci jamee ad-durratul xarida da nga ci jamaale kon jawahirul maani ci yenn nusax yi waaw ndax Sayidi Idris al Iraqi dafa wax ne wazifa dees na ko fay bu rawee wala deesu ko fay mu ne loolu ñaari wax la mu ne wax joo xam ne ci lañ mujj dellu moom lañ lëngal mooy dees na ko fay ak wax joo xam ne kat wayafal nañ ko mooy deesu ko fay wax la joo xam ne dañ caa dellu gannaaw mooy mu ne loola mooy la njëkk a nekk ca jawahirul maani loolu
du tax ñu dàq ñu jëm ci benn téere maanaam wuute yooyu du tax ñu jëm benn téere waaw du tax ñu jëm benn téere mën na ma cee joxe misaal boo demee ci téere bi Sukayri bind muy wax ci xaw ma nu mu koy waxeeti ma nga jeexee ci muntasibil aani waaw al muntasibil aani waaw turu téere bi laa bëgg a teewul waaye ñëwul mooy dafa doon wax ci ñi nga xam ne waaw su ko defee téere bi ma doon tudd noonu dafa am ñu doon fëgg moo tax teewlu ma woon bu baax turu téere bi mooy jinaayatul muntasibil ayni Cheikh Sukayri moo ko bind téere boobu Cheikh Sukayri daf ci indi daf ci nettali yi ñu waxal Cheikh te wérul yi nga xam ne Cheikh waxu ko waaye dañ ko waxal dañ ko sosal ko sax ba sosal ko ay téere ne téere bi moo ko def waaw di ko sosal ay wax ne moo wax nangam ak nangam di ko sosal ay karamaat yoo xam ne amul woon yooyu amul téere boobu am na lu nekk ci al fatxu rabbaani ci karamaatu cheikh soo demee Cheikh Sukayri ma ngay dàq karamaat yooya di wax na loolu amul ndax day tax ñu ne kon al fatxu rabbaani kon téere buñ jam la boo xam ne dañ ko war a wàcc buñ jam la comme ni nga xamee ne rek fekk nga ci addurratul xarida mu wax ne wazifa bu la rawee doo ko fay te loolu jawahirul maani njëkk ko koo wax nga ne kon addurratul xarida kon jam nañ ko kon xanaa kon jamaale nga jawahirul maani parce que dafa am ay atte yoo xam ne dafa jiitu woon waaye mujjul nekk la wéy maanaam lu ñu nasaxal la comme ni nga xam ne jawharatul kamal fukki yoon ak benn daan na am mais mujj amul waaye du téere boo dem fekk ci fukk ak benn rek nga ne kon téere bi kon jam nañ ko kon su ko defee nit ñi dañoo war a defaraat seen mafahim yi loolu al alawi al maliki bind mafahim yajibu an tusaxax loolu moo am mooy am na ci déggin yoo xam ne moom lu ñu war a corriger la waaw su ko defee ñaareelu tomb bi mooy wazifaal ku faatu loolu ndax jaadu na wala jaaduwul loolu dafa am wuute bu ci am wuute bi lay indi ba noppi door a wax cosaanal wazifaal ku faatu fan la cosaanoo bu dee ci risaala bii nga xam ne sëriñ Abbas Sall moo ko bind waaye sëriñ Babacar Si moo joxe tontu bi sëriñ Babacar moo doon tontu sëriñ Abbas Sall di bind waaw wala ci benn ci ni ñu ko waxee wala bi ci des mooy sëriñ Babacar Si dafa wax sëriñ Abbas ne ko tontul loolu tontul laaj bi ci la bind risaala bi fa min abi bakrin si ibn cheikh al marhum alxaaji malik si ablagahu llahu amalahu bi nafsihi ila sayidi alkarim wa muqaddami albaraka muaad lum assalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mu wax ne li waral mbind mi li waral lettre bi mooy xamal leen ne dégg nañ li ngeen di laaj ci mbirum wazifaal ku faatu mu ne mbirum wazifaal ku faatu day wazifa dañ koo jagleel waa tariqa bi ku bokk ci tariqa bi moom la ñuy wazifaal bu faatoo ku bokk ci tariqa bi di wazifa suba ngoon moom la ñuy wazifaal bu faatoo mu ne déeful wazifaal keneen ku mën a doon ci mbokk yi wala soppe yi doonte la jabar la doonte la baay la doonte la yaay la sëriñ Abbas ay bind de ci tontal sëriñ Babacar Si mu ne maalam yan xaritu fi silki tariqa feek ñooñu sóobuwuñ ci yoonu tariqa bi bu ñu sóoboo ci yoonu tariqa bi nag danañ leen wazifaal foofu la fi déggee
kon li mu wax ne lu dul déeful wazifaal kenn lu dul ne dafa bokk ci tariqa bi di wazifa suba ak ngoon loolu ñun déggin bi ci am mooy tawkiid la rek da doon feddali li mu wax rek dafa mel ni nga naan ah diw tijaan pire la say wér di wazifa suba ak ngoon loolu noonu rek la mel ndax li lay déggloo loolu mooy boo demee ba ci mujj gi dafa wax ni doontele ku bokku ci tariqa bi deesu ko wazifaal doontele baay la doontele yaay la doontele soppe la feek duggul ci tariqa bi maalam yanxaritu fi tariqa feek soobuwuñ ci tariqa bi kon loolu li nga ciy dégg mooy pour charte ñu mën a wazifaal néew bi mooy mu dugg ci tariqa bi mais charte luñ ci mu daan wazifa suba ak ngoon ndax loolu daf koo tuddoon rek di tawkiit ku bokk ci tariqa bi loolu sunu déggin la keneen mën naa am yeneen déggin waaye maalam yanxaritu fi tariqa mooy feek soobuwuñ ci tariqa bi al inxiraat mooy al indimaamu ila cheyin muayyan al indimaamu ila cheyin muayyan mooy dem bokk ci am mbir dem sóobu ci am mbir loolu mooy linxiraam safaan bi mooy linxiraam mooy dox ci am mbir dugg ci am mbir ba noppi wëlbatiku dox ca baat boobu Seydil Xaaji Malik baatu linxiraam Seydil Xaaji Malik indi na ko ci ay wayam ci mbirum tariqa bi waaw kon loolu la inxiraat di tekki kon loolu li nga ci mën a dégge mooy kon ki soobu ci tariqa bi nga xam ne léegi wér na ne dugg na ci tariqa bi manees na koo wazifaal kon loolu mooy charte bi loolu mooy dégginu Sëriñ Babacar Si radiallahu anhu mooy dégginu Sëriñ Abbas Sall waaye teewul masala bi am na wuute masala bi nag bu amee wuute ku jàpp ci koo xam ne da ngaa gis ne ni ko Sëriñ Babacar Si indee noonu moo la gën a doy loolu dara nekku ci baax na ku gis am beneen gis-gis itam te sukkandiku ci kenn ci kàngamu tariqa bi itam kenn du la ne yow génn nga ci tariqa bi li nga def baaxul déedéet la kenn du wax loolu ndax daa iman tanbih biñ bëgg a def du sax du tëkkale waaw du tëkkale maanaam di wax na lii kon ku wax leneen génn nga ci tariqa bi loolu maanaam di gaaw a génnee nit ci tariqa bi dañu war a bàyyi xel yonent bi daf koy wax ci lislaam di wax ne bépp jullit bu wax mbokkum jullitam nekk génn nga ci nekk yéeféer nga nee na yàgg moom am na ko ci yéeféer benn nga wax dëgg muy ab yéeféer wala waxoo dëgg yow mi nga wax di yéeféer moo tax boo génnee sa mbokk mi nga bokkal nekk ci tariqa bi nga nekk yow dog nga ci tariqa bi ah boo amul chance yow mi koy jéem a dog ci tariqa bi yaay dog ko defee yooyu dafay mat di bàyyi xel masala fiqhu tariqa day am ay wuute yooyu nañu am yaatu dënn pour mën ko nangu waaw su ko defee bu ñu ñëwee ci Idris al Iraqi moom dafa wax ne la ba'sa bi qiraati al wazifati al mubaraka ala al mayiti zakaran kaana aw unsan mutamassikan bi tariqati tijaniyati am la moom dafa wax ne aayul ñu wazifaal ku faatu moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam dafa moy woon ci ab tariqatu tijaniya wala bokku ci woon moo xam dafa bokkoon ci ab tariqatu tijaniya wala bokku ci woon gis nga fee dafa charte da ngay bokk ci tariqa bi ñu lay door a mën a wazifaal boo faatoo fii nag moom nga bokk ci tariqa bi nga ñàkk cee bokk ci yam fële ca risaala Sëriñ Babacar Si bi moom dafa wax ne ndax di wazifaal ku bokkul ci tariqa bi loolu doyadal wazifa wi la fii moom dafa wax ne nga bokk ci tariqa bi nga ñàkk cee bokk ñoo ci yem moom yeneen charte rek la teg mooy l'essentiel wazifa wa ñuy defal néew ba bu mu waral ñu yéex a denc néew bi wazifa wa ñuy defal néew ba bu mu waral góor ñi ak jigéen comme que dëj la góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo fi ñuy defee wazifa bi jaxasoo xam ngeen li ci jaxasoo mooy góor toog nii jigéen toog ci wetam geneen góor toog ci wàllu jigéen jaxasoo xamees na ko wazifa
wax wasifa jullee yam ndax bu doon nañu julli mbooloo góor ñu jigéen ñi duñ jaxasoo nu ñuy def góor ñi dañuy rang ba jeex jigéen ñi rang seen gannaaw loolu du jaxasoo de bu doon wasifa itam ñëpp teew fa jigéen ñi teew fa góor ñi teew fa jigéen ñi duñ dugg ci biir góor ñi ñooy géew bi jigéen ñi ñoom rang na leen kon nii lay demee moom charte yooyu la teg waaye bu dee góor ak bu dee jigéen yëpp dañ koy wasifal loolu la kii wax léegi nag loolu masala la boo xam ne wuute ñëw na ci amu ci luñ ciy ñaawale nit amu ci ndax wuute la ci diggante kàngami tariqa bi léegi nag ki nga xam ne nag waxi sëriñ Babacar Si la wóolu waxi sëriñ Abbas Sall la wóolu na ci ngoy bu baax waaye bu mu génnee kenn ci tariqa bi nag foofu rek la problème bi nekk problème bi mi ngi ci sama sëriñ lii la wax kon ku wax leneen génn nga ci tariqa bi foofu la affaire bi nekk wala ku def leneen la muy def wérul déedéet loolu moo mat a bàyyi xel loolu moo mat a bàyyi xel ba ci fiqhu sharia da ngay ñëw ñu ne la imam Malik lii la wax imam Shafii lii la wax waaye itam da ngay jàpp li ngay jàpp rek da ngay jàpp li ngay jàpp keneen jàpp leneen nga xam ne ay mbokki jullit ngeen waaye nag bul ko génne ci lislaam bi de boo ko defee rek def musiba waaw kon foofu leeral boobu moom lañ ci indi waaye des na beneen tomb mooy wasifaal ku faatu fan la cosaanoo maanaam wasifaal ku dee ndax amoon na ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu wala déet waaw amoon na dañ ciy joxe ay exemple ya anañu ñu ngi nii ñuy bëgg a wax waaw liy tegtale ne wasifaal ku faatu amoon na ci jamono Cheikh mooy li al muqaddam al sharif al baraka al asil mawlana Tayyib ibnu Ahmad as Sufyaani rahimahullah mooy li mu nettali waaw mu ne moom fekke na ak waajuram fekke na dundu Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu ak ñeneen ñoo xam ne fekke nañ dundu Cheikh te jële ci Cheikh mu wax ne ma min ahadin min ashaabi mawlana Cheikh radiallahu anhu tuufiya bi nafsihi aw tuufiya lahu ahadun min aqaaribihi ka zawjatin aw waladin aw axiihi illa ittafaqa al ixwaan wa dahabu li janazatihi aw li jinazatihi wa qara'u alayhi al wadifa wa ma tayassara min kitaabillahi al aziz mu ne amul kenn ku masaan faatu wala mu faatule kenn ci ay jegeñaaleem faatu ci jamono Cheikh wala soxnaam faatu wala doomam faatu wala mbokkam faatu lu dul ne taalibe njabootu Cheikh Ahmad Tidiane mooy ñay wirdu salatul fatiha lu dul danañ dajee dem ca jinaasa ba wasifaal ko jàngal ko alquran loolu ci dundu Cheikh la mu wax ne nag am bis kenn ci njabootu Cheikh kenn ci ay taalibeem wuy ji boroomam nee na ñu dem këram wasifaal ko bi ñu ko wasifaalee ba noppi gungewuñ néew ba fekkewuñ jullee ga fekkewuñ rob ba ñu wàññeeku dal di ñibbisi ngir lan ngir fekke jullik tisbaar ci gannaaw Cheikh pour Cheikh Ahmad Tidiane jiite leen jullik tisbaar bi ñu ñëwee Cheikh ne leen ndax fekke ngeen jullee ba ñu ne ko déedéet mu ne ndax fekke ngeen jullee ga ñu ne ko déedéet mu ne leen ndax fekke ngeen rob ba ñu ne ko déedéet mu ne kon kay defu leen fa dara ma faaltum shay'an haythu lam tusallu alayhi wa lam taxduru li dafnihi mu ne leen yéen defu leen fa dara comme que fekkewu leen jullee ga fekkewu leen rob ba defu leen fa dara fekk ñoom dañ ko ne ñun dañoo bëggoon a fekke julli tisbaar gi ngir nga jiite ñu ko mu ne leen defu leen fa dara comme que julleewu leen ko fekkewu leen rob ba kon defu leen fa dara ñu ne foofu Cheikh terewul wazifa bi mais Cheikh Ahmad Tidiane dafa yàgg yéene njabootam yiw ndax ki fekke jullee gi
fekke rob bi am na ñaari yiw yoo xam ne benn bu ci nekk moo ëpp montagne Uhud benn bu ci nekk ñu koy wax qiraat maanaam qiraataani dem gi ñu dem ñu sooy loola ñu ñàkk loola perte yool boobu loolu moo tax mu ne leen defu leen fa dara waaye du dafa bañ wazifa wa du dafa bañ wazifa wa waaw beneen bi ba tey at-Tayyib ibnu Ahmad as-Sufyaani mooy nettali ba tey mu wax ne moom way juram wazifaal nañ ko ñetti yoon kañ mu ne bi mu feebar bi mu wujjee boroomam wazifaal nañ ko ci way juram mooy Ahmad as-Sufyaani ci feebar bi mu wujjee boroomam wazifaal nañ ko ci ñaareel bi mu ne bi muy sukuraat bi muy jàppante mbiru wuy ji boroomam nee na wazifaal nañ ko bi ñu jàngee jawharatul kamal ba ca juróom-ñaareelu per ba la dog waaw mu ne ñetteelu wazifa yu mooy gannaaw ba ñu ko sangee ba sàng ko ba noppi mu ne booba itam wazifaal nañ ko waaw pour wan la ne kon loolu yàgg na waaw loolu yàgg na wazifaal ku faatu yàgg na ci moom dafa feebar dañ ko wazifaal ci feebar bi wazifaal ko ci sukuraat bi mu faatu ñu sàng ko ba noppi wëlbatiku wazifalaat ko waaw sayidi al arabi ibnu saaih moo def bughyatul mustafid sharxu ci munyatul murid radiallahu anhu dañ koo laaj na ko ndax Cheikh Ahmad Tidiane daan na teewe wazifaal néew buñ daan wazifaal ku faatu ndax daan na ko teewe ndax it daan na ci ànd daan na ànd ci def gi mu tontu wax ne moom way juram sayidi al makki al zawawi moo ko nettali ne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kaana yazanu lil fuqara an yadhabu li qiraatiha ala al janaza min gayri an yaxdura bi nafsihi radiallahu anhu mu ne Cheikh daan na digal taalibe yi bu daan am ku faatu pour ñu dem wazifaal ka mu ne waaye moom Cheikh ci boppam daawul dem waaye daan na ko digle nag kon loolu cosaan la ci am na yeneeni leeral yu baree bare yu ci nekk yoo xam ne du jar ñu di ci dugg waaye kon ñu xam ne wazifaal ku faatu tàmbaleewul fii ci Sénégal ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu la amee su ko defee ñi nga xam ne dañoo jàpp ne wazifaal ku faatu ku bokkul ci tariqa bi kenn du la wazifaal boo faatoo mën nañ laa ñaanal nag geneen ñaan gu mu mën a doon mais ñu ne wazifa daf di loo xam ne tariqa bee ko jagoo loolu la Sëriñ Babacar Si wax radiallahu anhu tariqa bi moo jagoo wazifa kon booy wazifa ki bokk ci tariqa bi ngay wazifaal ndax tariqa bi moo ko jagoo moo tax ci tariqa bi rek nga koy fekk doo ko fekk feneen kon ku bokk ci tariqa bi rek la ñuy wazifaal ñeneen ñi nag dañoo gis ne ñaan la rek comme que ñaan la moom mënees na cee ñaanal ku nekk waaw su ko defee déggin la yoo xam ne daal amu ci kenn koo xam ne dees na ko ci génnee ci tariqa bi naka génn nga ci tariqa bi wala li ngay def wérul déedéet du demee noonu moom kay da ngay wax ne kii wax na lii daal di jàpp ca la mu wax bu dee na doy na la keneen itam wax na leneen ndax waxi keneen jooj yi nga bàyyi am na koo xam ne moom ca la jàpp daal di wàcc wax ji nga jàpp yow te yéen ñaar ñëpp yéen a bokk di wér leen naasiril xaq bil xaq su ko defee fii ku ma déggul koo xam ne comprendre ma nag ku ma comprendrewul nag ci li may wax nii da ngay jàpp ne damay yamale déedéet yamalewu ma maanaam Sëriñ Babacar Si radiallahu anhu yamalewu ma ko kenn ku ñuy tudd ci tariqa bi mais comme que lu ñëpp bokk la
te masala bi di masala fiqhu bu aju ci tariqa bi wuute am ci da ngay indi wuute bi mais man ñi may waxal du ki nga xam ne dafa ne man lii sëriñ Abbas bind ci lettre sëriñ Abbas bi moo ma doy waxuma ak kooku ki nga xam ne itam dafa wax ni moom lee Idris al Iraqi bind moo ko doy ba tey waxuma ak kooku mais ki may waxal mooy ki nga xam ne dafa taxaw fii daan ne bii ma jàpp moo ma doy waaye bee moom wérul ku koy def wérul jooji moom dafay xaw a doy waar ndax ki ko war a wax du yow ñoom ñi am niveau àgg ci niveau mën a wax ci masala mi man cee wuute ñoom mën nañ leen a nangul kenn ci ñoom ne lii def ko wérul waaye koo xam ne sa xam-xam yëgu ca xamoo nooy defa seet la nga xam ne moom nga mën a jàpp rek nga jàpp ko su ko defee keneen ki ci defit nga bàyyi ko lim mën a jàpp moom itam mu jàpp ko comme que waxul waxi boppam dafa am benn boroom xam-xam bu ko doy nitu yàlla bu ko doy mu jàpp ci ay waxam kon bul booy dàq waxu kenn itam nga dàqe ko teggin rek wala nga jàpp ci li ngay jàpp rek ba ñu wax ne lii wérul waaw su ko defee loolu laa bëggoon a leeral su ko defee ñu bari bu ñu déggee nii ma waxee nii duñu comprendre xam naa loolu waaye ñu xam ne dafa am mbokk yoo xam ne ci wàllu gi dañ cee lëjël yu bari lëjël yooyu laa doon lijjanti loolu laa doon wax moo tax mu demee nii parce que bokk na ci ñu lëjël sax ñu wax ne képp koo xam ne da ngaa xadaratul jumaa ci 30 minutes amoo xadara loolu bu yaatu woon moom itam danaa ci ñëwaat tuuti te demewul noonu demewul noonu wax dëgg yàlla kon su ko defee yal na yàlla defal ñu dégg ak topp ñu ngi jégalu bu baax ci guddal bi yal na yàlla yokk sutura yàlla sàmm tariqa bi sàmm ay xulafaa'am ak i muqaddamam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh